Assalamualaikum warahmatullah. Waaw mu nekk li gën a fas yéene kaay amati nañ mbégte tey taxaw seetlu bi lan lay mooy kàddu bi Bougane Gueye Dany wax parce que c'est kàddu googu mooy kàddu gi nekk gën a nekk dëgg quoi parce que Macky Sall bokkutul kooku moom génn na ci rang bi kon nag nañ koy fàttal ni moom à chaque fois bokkul amul ay lii lañ dugal amul nangam amul ay waxoon na fi nangam di fàttali ay kàddoom loolu jaratu ko bokkul mooy lim jaral ni moom bu mu ko jaral ni na bokk ñu mu jaral Sénégal raw ni du bokk gis nañ nag mi def ay tournée politique am ay di jéemal nangam naa jéem a teg xel nit ñi xel xam nga Macky Sall ñàkk respecté Sénégal weesuwul Macky Sall boobu ba léegi mënuñoo taxaw wax ñu lu leer parce que moom waxoon na fi du def 2 mandats du def 3 mandats léegi boobu ba léegi ay weer a si des mënutul taxaw dëggal boppam te nag olof nee na say kàddu démb ak say kàddu tey bu ñu wuutee booy boo ñu xoolaat la benn kilifa nag bañ nekkoon nit dafa jaay ngorom mu la jaayul woon ngorom ndax da ko amut kon nag bu nguur neex bañ taxaw ñu jël suñu Sénégal bi di ko caaxaanee ñun population bi doyal nañ même bu kenn taxawoon sax ni ko Macky Sall soxlawuñu sa 2e mandat sa 3e mandat sax war na am ngoru bàyyi ñu suñu réew tey nag ñuy wax xale yi dañ bàyyi mandi geek naan sàngara si waaw mu nekkoon leen taxaw sel di leen ñaan di wax salaatu wa salaam ala nabiyin Mustafa sallallahu alayhi wa sallam